Assalamualaikum internetu KSTV Sénégal maa ngi leen di nuyu bu baax di leen di ziar ma ñëwaat ak yéen ci seen émission laata ndogu laata ndogu nag dafa war a neex ndax bu ñu ndogoo ñu mën a ndogu gu neex mën a xàppi ba tax na nag ñu daal di leen di indilati ay gan ndax saa su ne rek gan ñu am solo lañ leen di indil tey nag ñu indil leen gan yoo xamante ne nii tubaar fakàlla macha allah suñu waxee rek di ngeen xam ne ndaanaan dëgg laa indi saa su ne nag su ma leen nee ndaanaan dëgg laa indi ngeen ne dëgër ku mës a dalal rek ne ndaanaan dëgg la indi waaye dama xam ñi ma dalal ndax oustaz Pape Tall laa leen andil koo xam ne xam-xamam màcc na lool macha allah ci domaine bi mu nekk am na xam-xam te da koy partagé di ko waxtaanee ak jaamu yàlla yi kon kooku dalal ko askan bi da koy soxla waaye wéetu ci benn yoon ndax dama ci dalalaale Fifi l'américaine waaw comme moom tur woowu la bëgg na ko ca toftalal nañ ko ca Fifi ba pare ne ko l'américaine waaw kay jërëjëf léegi nag ñu fas yéene waxtaan suñu temu tey muy jigéen ñi nga xam ne suñu mbokku jigéen ñi nga xam ne ñun su weeru koor bi ñëwee dañuy changer doxin changer waxin changer lekkin su paasee nag ñu dellu ca lañ nekkoon sol lu gàtt ndax loolu diine nangu na ko wala ñu ne boog sax ndax yàlla loolu la santaane ñu bañ a yem ci ne diine lii wala diine lee rek ñu ne ndax yàlla loolu la santaane jigéen noonu la war a doxee kon nag damay daal di bàyyi oustaz Pape Tall mu daal di nuyoo oustaz dama naan la rek asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaam wa rahmatullah soxna Ndeye ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la balu àq di jégalu aussi ci dérangement yeeg yooyu di nuyu waa KSTV. di ñaan yàlla li ñu fi dajale yàlla nañ fi am solution bu ñu fi jógee ñu seq jataay bi nag ak soxna Fifi moom comme ni nga ko waxee rek américaine yàlla na yàlla defal ko tawféex defal ñu tawféex ñun tamit kenn ku nekk daal lu muy génne ñu xam ni njëriñu bonheuru askan bi moom moo ñu fi indi yàlla na yàlla dimbali ñu rek ba ñu mën a génne loo xam ne askan bi dinañ ci mën a am bonheur bu baax daal ba ci kanam incha allah. jërëjëf oustaz Pape Tall ma daal di dalal comme ni mu ko waxee rek Fifi l'américaine kontaan na maa ngi lay nuyu. waaw tata ça va yaa ngi si jàmm maa ngi nuyu ñëpp di nuyu tamit waa KSTV Sénégal di nuyu tamit sama oustaz bi ma nar a jàkkaarloo tey xam naa ne tey moom du yomb ndax li muy wax moom tey dama ko nar a bañ rek ndax contraire lay doon. waaw kon maa leen kii nag ngeen seetaan la suite quoi. kon thank you yoogum kon ñu ne ko moom thank you tey moom plateau bi foog ñu wax anglais Fifi oustaz Pape Tall ci yow la ñuy njëkkee ñu gis tey ñun jigéen ñi dañuy sol lu gàtt nëbbatuñu suñuy cër changé nañ léegi sol yi da ngay gis koo xam ne bu soloo ba génn tubay jëmee sol yow da ngay jàkkaarloog li ne ci kanam gi yëpp ngeen baal ma ci kàddu gi ni ma ko wax waaye pour mu gën a leer pour jàngale day leer nga gis ko ñu léegi ñu gis ne daal ñun léegi yenn cër yu bëri nëbbatuñ ko léegi yow tey ban jàngat ngay def ci loolu. waaw jàngat biñ ci njëkk a def mooy jigéen ñi wala boog société sénégalaise bi li ñuy def dañ dul xam li ko waral. parce que lu yàlla santaane rek am na benn objectif bu nekk ci ginnaawam su nekkee koor yàlla mi ngi wax ni la'allakum tattaxuun pour ngeen mën ci jëlee ragal yàlla su loolu amul rek kon koor gi échec la bu dee julli tamit am na objectif aj am na objectif lu ci nekk am na objectif mais objectif bi nga xam ni moo tax ñu sant ñu koor gi mooy dafa mel ni benn centre de formation boo xam ni yóbbu nañ ñu fa pour bëgg bu ñu fa génnee ñu war a mel nii su fekkee loolu amul rek kon li ñuy def yëpp dafay nekk routine li tubaab di wax wala mu nekk échec ndax defuñu ko nii rek pour la forme mais dafa am lu ñu war a jëriñ jëriñ boobu nag dafa war a nekk lu continuité mais warul nekk loo xam dafay yem ci biir koor gi bu fekkee dañu jël koor gi rek ñu yemale ci xiif mar sol lu rafet julli heure boobu après bu jeexee saye kon koor gi yëpp échec la moo tax ba benn boroom xam-xam dafay wax ni wa fi siyaami li nafsil mar'i aghnaaha bu ñu bëggee xool koor lu muy jariñ nit mooy mu fexe ba moom bakkanam maanaam mu yilif boppam ndax bëri na ñoo xam ne yilifuñu seen bopp la preuve tey korite gi day ñëw nga baal ma roon mën na ñëw bëgg a am nu mu doxalee ci biir korite gi mais moomul boppam
da nga koy conditionné doom yi conditionné ko te yàlla dafa bëgg jullit bi mu am liberté mu moom boppam kon liberté boobu moo tax yàlla sant ñu pour ñu koor buñ ko defee ni ñu ko war a def après dañuy libre bi moo ñuy permettre nag ñu def li yàlla bëgg mais dootuñu toppati suñu bakkan bi dootuñu conditionné mais da ngay gis ku woor ba jeexal mais terewul bakkanam moo ko continuer di conditionné te objectif koor mooy yàlla tere ñu pour suñu bakkan di ñu conditionné ko defee foofu daal la ñu. muy lu am solo li nga wax waaye tey jigéen ñi tey yow seen col gi ñuy sol ñoom wax nga ko bu weeru koor jotee dañ ci war a jàng waaye ñoom bu weeru koor jotee dañuy muuru nga gis leen ñu changé neneen la ñuy mel dañuy soppeeku ba ñoom lu ñuy lekk sax dañ koy changé mais bu fekkee du weeru koor yenn col yi ñuy sol tey ba nga xam ne tey seen awra yëpp ci biti lay nekk. waaw loolu mooy li ma wax ci début bi mooy dañu xamul objectif bi leen tax a jóg ndax li leen tax a jóg mooy loolu yàlla tere leen ci weeru koor daf leen ko tere bu nekkul weeru koor ñu bañ a woor ñu bañ a li leen yàlla tere lépp daf leen ko tere ba mu des al imtinaaw mooy ñu téye suñu bopp de matin au soir ñu bañ a lekk bañ a naan bañ a def rapport et cetera yooyu moom moo nekk lu exceptionnel ci wàllu koor mais yeneen comportement yëpp di julli ci heure di muuru di yor sijaada di sol lu yiw lépp dafa nekk loo xam ne yàlla daf ñu ko sant ci biir weeru koor nag dafa ñëw pour nekk benn occasion boo xam ne bu ñëwee koo xam ne loolu dafa nekkoon sa nattu yow da nga war a fexe bu koor gi jeexee nattu boobu dañ ci yow ndax bu fekkee tàmmoo woon nangam nga fexe tàmm ko ci biir koor gi mu continuer wax naa sànq ma ne la benn centre de formation la bu ñu yàlla yóbbu pour bëgg buñ ci génnee rek ñu mel ni ñu war a mel loolu la mais kon question bi ni ñu koy tontoo rek ci gàtt mooy nit ñi xamuñu li tax koor jóg waaw li tax koor jóg loolu lañ xamagul buñ ko xamoon rek bu ñu génnee ci koor dañuy dem ci kanam mais duñ delluwaat ci ginnaaw waaw. comme yow léegi di nga ñu xamal lan moo tax koor jóg ci incha allah ci kàttanu yàlla dañuy daal di tourner ci Fifi yéen lan moo tax tey yenn sol yi nga xamante ni da ngeen koy sol tubay ngeen doon sol dem ba mu yàgg def tubay ak bodi dem ba mu yàgg ngeen indi baa def ca baaba day daal ne ñàpp sa yaram léegi dem ngeen ba da ngeen indi baa te day mel ni seen yaram yi mooy génn léegi nag tubay yi ngeen xewal léegi moom mooy yéeg ba ci kaw nii lay ne ci seen biir yëpp daal di génn ne faa ngi ci biti. dégg naa oustaz bi nu wax te dégg naa tamit li nga wax xam nga jamono day changé ak jamono lu muy changé ñun dañuy changé waale waaw. c'est vrai li mu wax dëgg la c'est vrai mais est-ce que moom xam na lu yàlla santaane loolu lay laajte est-ce que moom xam na lu yàlla santaane gis nga loolu damay toog ci di ci wax fan la ñu bind ci téere alxuraan man xaw ma dara de mais fan la ñu bind ci téere alxuraan ci ak ban version ak ban page ne jigéen waru sol tubéy jigéen waru sol nangam mais dëggeen dañoo war a sol suñuy baax dañoo war a marqué quoi dañoo war a wane paa bi dafa bëgg a wax sëriñ Oustaz dafa bëgg a wax ne bëggul yooyu laaj ko ba xam bëggul yooyu ñëpp ko bëgg fii amul ku ko bañ dañoo war a marqué dañoo war a sol bu baax ndax ay jigéen lañ dañoo war a wane suñu bopp nous sommes les américains voilà. nee na dañoo war a marqué dañoo war a wane waa liñ doon nëbb suñ tollee léegi ba di ko wane ci mbedd mi moom ndax léegi société bi dina avancer. dina avancer fii sagam maanaam mag yi sax ñooy dem def léegi loo xamante ne c'est du n'importe quoi ñun sagam ñun xale yi ñoom mënatuñ ñoo jox conseil parce que ñoom déjà ñoom dañoo dëng ñoom jubuñu ñun ñoo jub parce que ñun dañuy def lu ne fàng ñëpp a gis mais ñoom dañuy nëbbal seen bopp di ko làkkal loolu gën a bon loolu la gën a yàlla bañ si àdduna hypocrisie loolu lañ naan hypocrisie ni dangay def mu feeñ ñu gis ñu xam ne carrément kii moo dëggal boppam te yàlla lii la bëgg mais koo xamante ne day nëbbal bu ñëwee di la won kanamu lan yaa sayda wala lan non duma ko nangu man kenn duma conditionné te kenn duma wax solo li solo na nga solo na mais te dañuy xolal jigéen ñi laay waxal de marqué leen bàyyi nay law lépp na law voilà fi amul fu ñu bind ne carrément ni bu leen sol ni bu leen sol nangam waxuñu ko fenn. kon yow su ma la déggee dafa am yenn oustaz yoo xam ne danga leen di classe ci say kàddu. waaw am na ñu may clash parce que léegi oustaz yëpp ay maanaam. rafet rek. voilà oustaz yëpp ay kii lañ quoi ay tiktokeur lañ parce que ñoom rek ñoo nekk ci réseau yi di wax ñoom ay tiktokeur lañ dañ naan léegi ñun ak ñoom ñoo yam
yow imagine toi man fan yi rek man dama tiit parce que am na oustaz yoo xamante ne ñu ngi si TikTok bi di wax di n'importe quoi si maanaam di wax si ay affaire de sexe yu n'importe quoi man loolu dafa ma jaaxal. dañuy jàngale ndax ñoom dama leen di dégg ñu ne nit ki bala ngaa mën a jàngale dara foog nga wax ko foog nga laal ca góomba. non déglu ma démb barki démb gis naa benn oustaz boo xamante ne mu ngi woon kooku moom xaw ma sax lu mu tudd mu ngi woon ci TikTok bi yow imagine toi nga ne yow oustaz nga naan xaram mburu bi nga def ci mayonnaise bi nga jël sa baaraam def ko ci mayonnaise bi ba ci cus bi est-ce que mburu am na cus xam nga yooyu lépp c'est du n'importe quoi yoo xamante ne dañ koo war a defaraat. du catu mburu bi la bëggoon a wax. déedéet du catu mburu xam nga bu baax lu muy bëgg a wax loolu yëpp xale yëpp dañuy seetaan TikTok dañ naan fifi moo bon fifi mooy yàq TikTok bi c'est pas vrai. léegi oustaz yi sax ñoo yàq ak maanaam foo sëriñ yi nekk ci sëriñ ñu nekk fii nii léegi ñoo yàq TikTok bi bu ñu newati ñun la ñu ngi tiktokeur yi. mais léegi yéen tamit dégg naa da ngeen di sosal oustaz yi ndax da ngeen di toog fee naan oustaz diw maa ngeeg vidéo tas ay vidéo am gis ngeen oustaz yi ngeen fi tasoon seeni vidéo te ñu siiw loolu ñu xam leen loolu nee nañ yéenay sosalaate waaye loolu oustaz yooyu duñ ko def ndax ñooñu nee nañ meluñu noonu seen comportement ni ñu leen di gisee ci télé bi ak tey ni ñuy toogee yéen loolu yéen di bàyyi leen sosi. gis nga comportement ça dépend tamit apparence c'est trompeuse mais le fait que ngay wax ñoom dañuy wax du n'importe quoi war nga leen a suivre du n'importe quoi la ñuy wax ci TikTok bi mais bu fekkee dañoo wax du n'importe quoi mais fii ñëppay def fii ñëppay baax oustaz yi ngay gis sax bu ñu nekkee ci TikTok bi dañuy xool xale yi gën a mool foofu yu gën a neex yu gën a saf ñu jël leen coppati leen ci ruq bi def ak ñoom lu ñuy def kon jigéen yooyu bu ñu génnee même jigéen yooyu bu ñu génnee ne sekk naa lii oustaz bi ça veut dire que c'est vrai jigéen du jug rek susal nit. non yow da nga koo gëm ni. gëm naa ko à 100% man je suis avec les filles et surtout les filles sexy voilà. oustaz damay daal di tourner ci yow wax ji de daanaka mi ngi bëgg a sax faranka laayu ndax gis nga moom nee na nit ñi nañu sol nañu wane nañu génne nañu marqué beneen bi tendance na oustaz yi nag waaw léegi ma bàyyi la rek yow ban jàngat ngay def ci loolu. waaw loolu dañ koy déglu rek comme li ñu waxoon ci début bi débat contradictoire la te xam-xam dafa laaj nit ki ngeen wuute gis-gis waaye bu boobaa nag dafay demander kenn ku nekk na déglu moroomam attentivement xam nga posé na benn question wax ni yàlla waxul fenn bu kenn sol tubéy d'accord je suis entièrement d'accord avec toi l'islam amul tëni mais wax na yiw buy nekk tubéy na yiw yonente bi moo définir yëre bu yiw nan la war a mel xam nga ñun dëgg la li ñuy wax dinañ ci def suñu xalaat mais li ci gën a bëri dañuy jëlee cëslaay bi ci yonente bi wala ñu jëlee ko ci alxuraan yonente bi moo définir comme da nga posé question wax ni alxuraan fan la wax ci diine dañu wax ni dañuy jël ci alxuraan wala ñu jël ci yonente bi moo définir yëre bu yiw nan la war a mel nee na bu mu xat bu mu seere bu mu gàtt ñett yooyu ku ko ci def wuute nga ak ndigalu yonente bi xëy na nag ñun ñaar bokkuñu ni ñuy waxee beneen bi ci des nga wax ni nañ solu loolu yonente bi daf ko digle dafa am benn jigéen ñëw ci yonente bi mu ni ko inni la atazayyanu li zawji kama tatazayyanu lii mu ni man damay def lu comme ni ngeen koy waxee damay def lu baax damay sol lu baax lu rafet comme ni ko sama jabar di defee ku góor ki moo wax loolu yonente bi ndax nee na dafa seetlu ni jigéenam saa yu ñëwee ci moom rek mi ngi def pour bégal ko mais moom tamit war na ko delloo njukkal kon couple nekkul loo xam ne rek dañu war a xajam yàlla daf leen sant ngeen di sol lu rafet yàlla ku rafet la mais dafa bëgg lu rafet mais bu yiwul rek yàlla génn na ci kooku moom mi ngi texte bi coranique am na texte ci hadis am na wax naa la léegi yonente bi moo wax ñett yooyu beneen bi ci des mooy ndax ñun xam nañu diine kenn du ko xam ba mu jeex laa yaxrifu diin ila muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom rek moo ko mën a xam mais am na dafay am ay passage yoo xam ni tey jii nii mën naa jàng benn passage ci diine am keneen koo xam ni leneen la jàng ilmul miraas la jàng keneen jàng nu ñuy jullee keneen jàng nu ñuy jullee néew keneen jàng leneen keneen jàng nu ñuy ajee màkka léegi nag suñ ko dajalee ki boole fànn yëpp matière yëpp kooku la ñuy tuddee koo xam ni mufti koo xam ni luñ ko laaj ci diine rek mu tontu mais bu dul loolu keneen koo mën a doon dafa am benn matière rek boo jàng matière yi nag bu ci ne bii ñu nekk nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu wax ni alxuraan dafa tere jigéen mu wane cëram moo xam weenam la moo xam jumbo xam la ba ci sax ay bëtam wala ay bëñam
parce que loolu texte coranique bi falaa taxdaxna bil qawli fa yatma allazina fi xulubihim marad yàlla dafa wax yonent bi ni ko waxal jigéen ñi nga ni leen bu ñuy wax ak góor ñi bu ñu leen di charmer falaa taxdaxna bil qawli bu ñu leen charmer ci wax ji su boobaa fa yatma allazina fi xulubihim marad dafa am ñoo xam ni seen xol dafa faible dañoo faible ñi faible ñi mooy ñi nga xam ne bu leen jigéen charmer rek am na jigéen mën na la charmer sax te nobu la ñu baal ma baat bi dañuy jàngale mais am na ñoo xam ne bu leen jigéen charmer dañ naan kii dafa am lu mu yëg ci man ñooñu la yàlla di wax naan ñooñu seen xol dafa feebar te boo leen dee charmer rek mën na am loo xam ni dafay dox seen diggante moo tax yonent bi ni woon diggante góor ak jigéen seen wéetaay moom wóoluwu ko moo tax am na ci suñu Sénégal bi ci mag ñi koo xam ni nee na ñaar rek benn wéetaay rek la wóolu ci góor ak jigéen mooy ki ñu baat bi ki nga xam dañ koy soog a dugal néegu góor ak kii soog a wàcc pour wasin nee na bu dul loolu amul confiance ci wéetaayu góor ak jigéen su ko defee loolu laa am daal ci lu may tontu ci yi nga xam ni waxagum nga ko fi. ci sama xarit bi dégg nga li oustaz wax léegi yéen dama gis bu weeru koor jotee changement bi ngeen di changer lan moo ko waral kon mënoo leen woon comme yow li nga ne li ngeen nekk baax na génn na xaw ma lan na yaatu na xaw ma loola waxee nga ko daal nu mu la neexee tey lu tax weeru koor bu ñëwee ngeen changer. dama naan sax moom wax na ko sànq dafa ne c'est obligatoire parce que si mois saint lañ nekk maanaam ci weer boo xamante ne c'est obligatoire comme genre formation la quoi. loo xamante ne ni on est obligé ñu sol lu gudd mais c'est pas toute la journée du maanaam boo paree ndogu pare ba keroog ngay tëdd affaire yooyu noonu ngay sol non mën nga sol suba ba ngoon parce que bu waroo sol lu dang loo xamante ne boo rombee nit ki xelam dangay yàqu kooram sax laay wax dangay yàqu kooram waaw waaye bu guddee mën nga def sa yu sexy mën nga def sa yu baax génn dem doxantu ji soo paree ñëw toogaat souvent sax nga génn dem macc madd ñëw toogaat loolu du dara waaw waaw comme moom ni nga ko waxee mu baal ma nag nga baal ma nag oustaz si kaddu gi nag mais dama la bëggoon laajte benn question damay laajte moom sànq dafa ne yàlla dafa ne comme boo wooree sa xel warul nekk ci affaire de sexe sa xel warul nekk ci nangam mais mu baal ma nag moom dafa bëgg a wax ni moom bu nekkalee jabaram moom du xalaat dara depuis maanaam 1 mois yoo xam te du teg loxoom sax jabaram loolu la bëgg a wax man loolu laa bëgg a laaj ba xam moom du teg loxoom jabaram wala moom du waxal jabaram wala moom xelam du nekk ci jabaram loolu ku ko def doo nit parce que nit day am ay sensation. mais yaa ngi tëkkale lu bokkul de danga ne soxna ne yéen ñi nga xam ne amoo goo leen borom kër ak yooyu. loolu sexe la du affaire de soxna wala affaire de copine copain non sexe la du affaire de copine copain voilà. kon léegi copine copain dañoo war a def li soxna ak borom kër yi de. 21e siècle lañ nekk de fii ku fi taxaw naan def ma nangam day fen waaw am na ñoo xam te sax duñu def sax mais buñu leen nee sax buñu nee sax defuma dañuy fen dañu naan dangay fen du dëgg. parce que fii léegi dañoo nekk jamono boo xamante ni pour nga seetal sa der sax c'est pas facile. waaw léegi nag fii nag yéen góor ñi nan lañ leen di takkee ndax yéen li nga xam ne dañ ko doon nëbb ñoom ñu denc kumpa pour que gis ko léegi yéen da ngeen leen koy wan beneen bi ci topp nee nga yow jigéen góor jëkkër ak jabar di def amul copain copine da ngeen koy def loolu ban leeral nga ñuy indi foofu kon léegi ku góor ki kay lan mooy tax kon mu dem ci jàkka ja yóbbu ñeent ak dara. dama naa xaama defa sama toogaay gis nga am na loo xam te dama koo contre muy lan parce que lan dangaa war a vierge wala doo vierge fii virginité léegi dañ koy jaay ci pharmacie bi way dañ koy jaay ci pharmacie bi dañ koo tere woon temps yee passé mais dañ koy jaay ci pharmacie bi bien sûr mais c'est quoi une femme vierge et une femme qui n'est pas vierge loolu moo tax dañ leen a war a différencier wala dañoo war a jël kee teg ko ci kaw nit mën nga vierge sa doo am comportement bu baax dangay am sale comportement loolu mooy lan man loolu dama koo contre ba keroog may dee je suis contre ça parce que nit bu ko topp si parce que dafa vierge wala gis nga jigéen boo koy tànnal koo xamante ne dafa la yërëm koo xamante ne bëgg na la comme di nga mel koo xamante ne àdduna bu doon wàcc sax dina fa tëdd ak yow bu doon maanaam buy écrasé wu yéen ñaa ñëppay dee waxuñu parce que virginité nga war a jël c'est vrai que virginité c'est essentiel mais virginité li dañ koy jaay loolu amul demal ma ñëw. waa léegi nga jënd ko de téye sa bopp gënu koo yomb. loolu laa lay wax ni moo tax ma ne la jamono dafa changé est-ce que fii ñëpp téyete nañ seen bopp parce que léegi ñëpp bëgg a def dara ndax dara parce que léegi góor ñi sax boo leen ñaanee sa xaalis dañ lay laaj dara avant jox la tu comprends même bu fekkee sax sa copain la dina la laaj dara balaa nga koy jox dara balaa mu lay jox dara yaa ngi comprendre
léegi góor ñi tamit da ngay nekk ñoom ñu naan la mënumaa nekk yow sans lii sans nangam sans nangam sans nangam da nga leen kii sax ñu bàyyi la dem ci keneen dem foo dem nangam dem deftale yooyu ngay bañ quoi dem ci keneen ki moo tax yéen léegi da ngeen di bañ loolu da ngeen di bëgg a occuper foofu moo tax léegi lu mu leen sant rek da ngeen koy daal di nangu daal. c'est pas affaire lu mu ñu sant non c'est pas lu mu ñu sant du affaire de lu mu ñu sant mais juste que jamono mu léegi moo tourné tu vois c'est pas parce que kii dafa vierge am na ñoo xamante ne tee nañ seen bopp ba tey am na ñoo xamante ne tee nañ seen bopp ba tey waaye ñu ngi foo ñu ngi cukur ci suuf kenn xamoon cukur bi mooy lan nag dañuy dem nànk-nànk di dem nànk-nànk di dem nànk-nànk gis nga li ma la wax tata virginité dañ koy jaay c'est fait lan mooy seen différence ñoom ñaar virginité mooy lan deret virginité bi ak sa virginité vrai c'est pas pareil mooy lan ñaari deret yi dañoo wutale bee dafa xaw a orange bee dafa gis nga artiste bu fi mënti nekk artiste sëy fi ne damaa vierge man damay taxaw man fii ma ne dangay fen parce que c'est pas vrai waaw dama naan dangay fen yow artiste bi mënut a téye boppam comme ñeneen ñi dañ koy téewee artiste mënut a téye boppam parce que artiste boo gis mu dem showbiz moo tax mu dem man lu tax nga gis ma daanu c'est parce que am na yoo xamante ne nanguwuma ko moo tax ma toog ba tey ba ma xewee damaa xewiwaat. yéen ñi tëdd ci internet bi da am ngeen problème nga ne lan ma ne man mii xam naa lu tax man dew man ba tey nii mënumaa signé fenn mënumaa dem fenn kenn mënumaa invité fenn parce que ñoom lu ñuy doxalee man duma ko nangu parce que man milieu showbiz duma ko dund su may dem naa demal sama bopp mais pas di dem joxe di n'importe quoi pour dem non loolu nangu ma da nga gis ne ñoom pour bala ñuy dem dañuy joxe seen bopp ba pare doo ko dem mën nañ dem nag te bañ a joxe seen bopp yi dégg di nga gis sax benn manager ñëw si yow ne la ne dinaa la jàppale nga dem dinaa la jàppale nga def nangam mais après da ngay gis muy foog yow chaque jour mu lay cukur di lay yóbbu ci néeg di wax ak yow di teg loxo pooj après pooj mu teg ween après ween mu commencé raay yaram su paree ñu ne takk na ko wala ñu ne ko ëmbal na ko fii am na manager yu bari yu fi takk seen kii après suñu paree dañ leen sandi suñuy xeewee léegi ñu sandi leen c'est loolu pour lan la parce que am na esprit yoo xam te ne dafa c'est des esprits pourris laay wax te man kaana laa am na yoo xam te ne man du ma ko doxalee. yooyu nag yéen a ko andi nag ndax sol yu bon yeeg wane geeg na taawee ko na marqué gi yow it nit ki nag nga koy dem di ko yóbbu di ko jaay pour bëgg mu jar la muy def neex nit ñi nga ne da ngay ménager kii nga ñëw gis ko mu def lu baax yéen a koy indi kat yéenay provoqué. fii ñëppay séeréer moom mi sax ay doomam dañuy sol ay tubay dëgër. gis nga doom est-ce que xam nga ay doomam nag. moom ay doomam de mais xam naa ne dañuy sol lu dëgër tu comprends. fii amoon na ay jamono yoo xam te ne am na ay oustaz yoo xam te ne bëgguñu woon seen doom yi di sol lu kii mais xale yi dañuy teg sër seen buntu kër bu ñu solee lu maanaam dañuy sol lu dang ba pare teg sër seen buntu kër bu ñu génnee dañuy tekki sër bi sànni fële bu ñu duggaat wodduwaat sër bi est-ce que loolu rafet na sa doom nga bàyyi ko mu won la lu mu mel moo gën bu génnee ci biti dem def leneen nga ne bu ñu ñëwee ñu ne sa doom moo def li nga ne noonu sama doom moo sañ a def li est-ce que loolu rafet na sa doom da nga koy bàyyi mu xàppi da nga koy may liberté xale waroo koo tëj mel ni prisonnier xale du prisonnier xale da nga koy wax ak moom mu dégg li ngay wax mais pas ngay nekk di ko sëfal wala di ko tiital muy def di n'importe quoi loolu moo waral ñu bëri ñoo xam te dañ fee ëmb dañ fee ëmb sans rien du tout amul demal ma ñëw da ngay wax ak ñoom ñu énervé wu ñu génn dem def naka sudul noonu ñëw toog loolu doo rus. waaye yow léegi wax nga ñu ne lu bon yow xamal nga ñu ne lu sol yu li ngeen di sol yu dangi baaxul. danga ko nag te xaw nee nga ko léegi nekkul ci diine ndax yàlla moo leen ko sant ci alxuraan la ne mais léegi nangu nga ne baaxul. baax na. lan nga wax yu dangi baaxul nga fi wax léegi. dama ne baax na loolu duma ko dindi non xam nga lu tax nga ma ne la da nga ne baaxul tey da nga ne weeru koor bi bu ñëwee da ngeen koy sellal kon xam ngeen ne li ngeen nekk bu baaxoon xam nga doo leen bàyyi ba weeru koor ñëw ngeen ne da ngeen koy wàññi buggoo leen romb lii bu guddee nag ba nga xam nit ñi doog nañ ngeen solaat lu bon yéen kay bu fekkoon li nga nekk baax na dëgg weeru koor ñëwee da ngay ànd ndoog weeru koor bi kay. waaw baax na am na ñoo xam te ne ñu ngi sol jiin di dem liggéey am na ñoo xam te ne ñu ngi sol seen n'importe quoi di dem liggéey su ma la nee baaxul ça veut dire que baaxul ci maanaam ci côté ngoo rombee góor ci weeru koor bii ni nga sol lu dang xelam day nekk ci yow wala yow nangam non am na ñoo xamante ne sax dañuy woor tëju seen néeg dugg seen néeg tëju fa di seetaan porno waaw bien sûr duñu faj seen bopp de pendant 1 mois ñuy toog di seetaan di n'importe quoi ay vidéo même bu fekkee sax wanewuñu seen bopp gis nga fii ku fi gën a séré moo fi gën a dëng dañuy waxante dëgg fii ku fi gën a séré moo fi gën a dëng man loolu dama koy wax te dee gis nga man léegi ñu innocent yi man amatuma lu may wax ak ñoom parce que ñoo fi gën a dëng man ñooñu moo ama lu may wax ak ñoom ñoo fi gën a dëng ñoo fi gën a def bourgeois ñoo fi gën a dàq def kuruj loolu nañ ko wax di dëgg rek
voilà. comme daal yow ñoo fi dàq def kuruj artistes yi nag tuumaal nga leen de déet du samay kàddu nag ay kàddoom la yéen artistes yi nga xam ne yéen a fi am jëkkër ñu wane seen laabaan Fifi nee na amoo leen kon nag dañuy daal di tourner ci oustaz nan nga jàngatee ay kàddu ki nga xamante ne nii moo di Fifi. ñëw rek ci fi mu mujjee te muy wax ni ñi gën a nekk ay innocent ñoo fi gën a dëng loolu wax naa ko ci biir wax ji du raison pour yéen ngeen di dëng moo baaxul il faut ngeen nangu ni dëng baaxul ku ko mën a def baaxul loolu buñ ko nangoo rek problème bi réglé wu mais boo nee sëriñ si ñi ngi koy def doomu sëriñ si ñi ngi koy def man sama doom mi ngi koy def est-ce que loolu tax na affaire bi baax li bon na sàcc baaxul même man bu dee man maa ko def sàcc baaxul loolu nekkul raison yéen pour ngeen continuer ci loolu kon sol lu sexe moom baaxul te dafa am ay inconvénients yu ci nekk am na yoo xam ni ci wàllu spirituel la am na ci loo xam ni ci wàllu science la bëri na ay cancer ak ñoo xam dañuy tëju bañ a am doom fekk na li ñuy sol ngelaw rab moo leen dugg loolu ñëpp d'accord nañ ko beneen bi ci des mooy fi nga njëkkee mooy bi nga wax ni ñi nga xam ni weeru ko dañuy bàyyi seen soxna loolu l'islam santaane wu ko waxoon naa sànq ni nit lu muy def war na ko xam au fond yàlla daf la wax ni min tuluu'il fajri ila ghurubi shamsi nit ki am soxnaam bis bu dogee jabaram lew na ko ba keroog ñuy salaatu pendant bi ngay woor ci ngay téye sa bopp mais nekkul da nga koy téye toute la mois du ramadan loolu kenn santaane wu ko kon loolu tamit du nekk raison ci ki amul jëkkër moom it dem libéré boppam man li mu bëgg a wax daal mooy yàlla li mu santaane 21e siècle ak 28e siècle moo ci yam yàlla dafa wax ci alxuraan ni du ma renoncer ci samay principe walan tajida li sunnatillahi tabdila amul benn lu yàlla musoon wax ni baaxul ba jekki ba ci yàgg mu ni léegi baax na loolu amul yonent bi li mu waxoon baaxul ba ni mu fiy jógee yooyu dafa continuer ñàkk a nekk baax nit ñaa ngi koy defuñu ko 21e siècle lañ nekk évolution àdduna nouvelle technologie yooyu yëpp du raison technologie àdduna day ñëpp d'accord nañu day avancer day dem mais ci nan lay demee est-ce que day dem ba nit ñi soppali ku nekk ay rab yi ñoom ñoo xamante ñoo xam ni xamuñu kii sama jëkkër la xamuñu dara ñoom nuñ ko soxlaa rek boo tegoon fii sa ñam sa sunguf mooñ ko teg ko fii xar bu jógee fële du xam ni ki moomul sunguf si yooyu moo ñu teqale ñun ak rab yi mais bu ñu demee ba bëgg a def n'importe comment dañuy mel ni ñu nekk rab te loolu yëpp yàlla avertiroon nañu ko waxoon nañu bu leen mel ni rab yi ndax yàlla dafa bind nit bind malaayika bind rab malaaka moom maxsuum la maanaam genre robot la dañ ko régler teg ko nële téléphone bi nga régler mu war a réveiller 4 heures du matin heure boobu rek lay sonné malaaka moom du mooy yàlla parce que nature am tabi am amul luy mooy yàlla amul lu ñuy tuddee xarisa mooy tax ma gis jigéen nopp ko ma gis yére bu rafet ni yére bii de su ma sañoon moom ko ma gis dàll bu rafet bëgg ko ma gis kër gu rafet bëgg am yéene moom ko loolu mooy xarisa malaaka amu ko malaaka amul besoin kon kooku mënul def mooy yàlla def nit am xarisa mais mu boole ko xel mi moom mooy conditionné say xarisa mooy waral boo waree jël jigéen bii nga ne kii kat du sama jabaru sama copain la kon du yoon may ànd ak moom xel mi moo lay wax loolu yàlla indi bàyyi ma moom am na xarisa mais amul xel léegi nag rôle yi warul changer ku ci nekk dafa am rôle am malaaka moom tabi'a am mooy warul mooy yàlla toujours mi ngi nekk ci ndigalu sunu borom doomu aadama xarisaam moom moo koy tromper mais su feeg mi ngi utiliser xelam xarisa bi du dominer dafa war a fexe ba xel mi di dominer xarisa boobu xel mi ko yàlla jox te feeg mi ngi koy évoluer di xalaat yàlla dina ko may xelam dominer passion bi nga xam ne moo nekk ci moom loolu moo koy permettre bu 1 million nekkoon fii te ndekkiwul wala ndoguwul day xam ni moomuma ko du ma ko jël parce que xel mi moo ko liggéey bàyyi ma amul loolu moo tax moom kenn bindalu ko bàkkaar moom dañ ko bàyyi noonu rek bazardement mu dem lu mu def dara du ko ci fekk parce que moom togguñu ko jëf yàlla ku amul xel sax nit bu demee ba xelam teqali ko ak moom sax te xam ni moom tegu ko boppam yàlla tegatu ko dara toppatu ko dara ci moment boobu
oustaz ñu xam ni rôle yi nekkul ni adduna bi ñi ngi def ni évolution 21e siècle yooyu yëpp d'accord mais na dem ci beneen côté. côté nga ko gën a gisee mais am na leneen lu mu wax foofu tamit tey imam man gis naa ne gëj ngeen a ci jàkka ji gëj ngeen a maye yéen ndax léegi sëy bareetul comme ni mu ko waxee nii ndax sëy mën naa baree nii tey li nga xam ne da nga ko doon daw di ko wuti ji dalaa yomb tey jigéen ñi ni góor ñi di sëy ak seen soxna yi tey noonu la ñoom ñi nga xam ne ñooy far yee geli ñu wax ko rek te dee ñoom it noonu lañ koy defee ndax moo ko fi wax léegi leeral léegi tey ndax loolu it nga jékki-jékki gis gi nga xam ne day solo li nga xam ne da la nëbboo ndax dañ ñëwoon bu njëkk tey pour nga gis awra jigéen rek awra jigéen maa ngi ko doon dégg ci ndeysaan xaaral ma suturaal ko rek bañ koo tudd turam mu ne bu njëkk li xewoon xewul tey bu ñu bëggoon a gis awra nii nee na dañuy jël seetu dem ci xumbal yi def ko ci suuf bu jigéen ñi dee fecc nee na du ñu gis sax nag faf lépp de dañuy gis rek sër la ñuy gis wala ngeen baal ma ci kàddu gi pooj rek nee na ñu yuuxu daw tey nga gis ne yow léegi loolu yëpp oustaz dafa changé léegi ñoom dañ koy gis nii xam na mu bindoo te ñoom takkaguñu wala nekkaguñ ca tey yow ban jàngat ngay def foofu ndax loolu taxul góor ñi takkatuñu soxna. non loolu mënul tee nit ñi takk soxna lii tee mu parce que doomu aadama ku nekk war nga am benn éducation de base ku jur doom sa rôle la pour nga defal ko benn éducation mu am benn gëm-gëm. bu nekk ci moom su dul loolu rek da ngaa jur sànni xam nga ñu ngi wax jur sànni am na koo xam mi ngi jur dugal ci néegam di ko habillé di ko jox lekk ak naan jox ko télévision jox ko lépp te dafa jur sànni en réalité dafa jur sànni parce que ki mu jur orienté wu ko ci dara deful ci moom benn xalaat boo xam ni dina xam ni moom nit la dafa nekk nit am lu ko société bi di doyee te loolu nit ku nekk war nga ko def sa biir njaboot loolu moo lay may suñ la ko defalee. même léeg-léeg lu mu la yomb da ngay xam ni lu légalul la doo ko bëgg ba léegi am na ñoo xam ni ñoom jur doom boo xam ni judduwul ci yoon te ay xale lañ ay jeunes lañu man xam naa am na ñu ma ci xam ñoo xam ni ñoom nee nañ ñu dee moo leen ko gënal parce que ëllëg doom boobu naka la ñuy toogee ak moom ñu naan leen bi ma lay am awma la woon ci buumu sëy am na nag ñoo xam ni ñoom sama fu la ñuy demee. ñu ne ko président dégguma la bu baax oustaz nga ne dañoo xale yi judduñu ci buum. am na ñoo xam ni rus nañoo jur doom boo xam ni judduwul ci buum. ok waaw. te ay xale lañu ñi am conscience boobu ay jeunes lañu parce que nee nañ ñoom bu seen doom boobu màggee ba nekk mag ñoom ñu nekk mag naka la ñuy jàkkaarloog moom pour ni ko man kat juruma la woon ci yoon gàcce boobu nee nañ ñoom xajoowuñ ko ci àdduna mais am na ay jeunes yoo xam ne ñoom sama fu yooyu yëpp comme ni soxna si waxee ñoom noonu la ñuy réagir te mooy seen yoon nekkuñ daal ñoom 21e siècle lañ nekk. dara garaawul lu bon lu nekk am na lu ko gën a bon kon su boobaa nan la société bii defaroo su fekkee dañ naan lu bon rek yow amoo benn raison bu dul ni am na lu ko gën a bon loolu du raison bi mooy ñu fexe ba lu bon li muy bëri man ma nekk exception man ci société bi am na ci saxaaba yonte yi ñoo xam dañ doon wax ñëpp ñoom balaa muy neex sax ñëpp nekkandoo ci bon ñoom sël ñu jàkkaarloog ñële loolu mooy njàmbaar loolu mooy waral yow doo nekk koo xam ni imha li yonent bi doon tere isa ahsanu naasa ahsanu wa isa asaa'u am ñoo xam dañoo nekk ci société bu lii xewee rek tendance yi moo leen di yóbbu te nit war na fexe ba dépasser tendance yi moom mu am conviction lu mu gëm ci boppam nga xam ne benn tendance du ko ci yóbbaale waaw mais fekk yaa ngi jox sa boppu tendance yi nag su boobaa tendance yi ñoo lay conditionné ngay xam fa nga jëm fi tey seen ndax nag oustaz ba damay ñëw ci fi dañuy ñëwaat ci yow ndax am nañ fi ay laaj yoo xam ne jot nañ ko fee yónnee léegi dinañ la ko wax ñu ñëw nag ci ki nga xam ne moo di fi tey ndax ni comportement bi ngeen yor ci internet bi ci TikTok bi tey ndax bëgg nga ëllëg sa doom mel noonu. comme réseaux sociaux bi affaire yooyu noonu waaw ñun en tout cas ñun ñu ngi nii ñun dañuy def lu ñu saf franchement parce que ñun paay ñoom ñoo dem bay jox seen doomi téléphone xale sax dina ñëw yore fi 13 doo ko laaj fan la ko jëlee bien sûr yow mi sax xam nga fu mu ko jëlee ndax liggéeyul deful dara bu fekkee yow say parents nekk ñu extérieur xam nga sa doom fu mu jëlee 13
man de 6 laa yor mu ngi nii ba tey moo ko jëndee ba tey 90 000 laa ko jëndee ci benn grand bu nekk ci sama xaalis sama salaire la woon benn góor jëndalu ma ko tu vois su nekkoon rafet naa macha allah waaw damay jaay sama bopp. waaw rafet naa macha allah mun naa jaay sama bopp mun naa def lu ma saf mun naa def lu ma neex mais y a pas de sens tu vois y a pas de sens gis nga tons nu mu ko waxee nii rek c'est vrai li mu wax nii yëpp bañu ma ko. te man nag jànguma alxuraan bu baax parce que dégguma bu baax dama doon jàng arabe mais xam naa fàtte naa lu bari tu comprends gis nga fii kenn xamul ñun dañoo nekk ci àddunay doute tu vois ci monde doute lañ nekk mooy lan àdduna bi ñu nekk ni comme genre ay kii la ay puzzle la yoo xam te dañoo nekk di jeu ñun ay play lañ ñun yàlla daf ñoo nekk di ñu play comme maanaam ñun ay kii lañ quoi ay jeu comme ñu lay télécharger ngay jeu ñuy xool fu nga war a jaar foo warut a jaar tu comprends ñun dañuy def suñuy def bis bu ñu deewee ñun ñooy xool kenn xamul boo deewee ba xam ci suuf ngay nekk di dox ba tey kenn xamul ci kaw ngay nekk kenn xamul ci air bi ngay nekk on ne sait pas ñun fii kenn xamul tey dee yi bu ñu doon wax lu tax yàlla def dee buy wax ak yow sax ku dee buy wax ak yow sax doo dégg li muy wax souvent sax di nga nekk en danger sax ku dee di ñëw di wax ak yow doo ko dégg li lay dal la parce que xam nañ lu tax yàlla du bëgg sax ku dee di wax nga koy dégg parce que tey jii nii bu fekkoon ñuy dee dañ doon wax ñun ñuy dégg. nga jàpp ne ku dee dee na. ku dee dee na am fi amul ku dee sa yaay juraat la de. c'est vrai que am na ñoo xam te ne dañ naan am na ñoo xam te ne nag maanaam dañ naan si esprit nga juddoo mu nduroog mère bi wala mu nduroog paa bi nga ne suñu papa moo ñëwaat waaye suñu maam moo ñëwaat man loolu xaw ma parce que man loolu xaw ma si dara wax naa ne moo tax ma ne leen fii ku deeg sa bàmmeel buñ lay mugal yow la. kon gëm nga ne ay mbugal ak yooyu am na. ah ma ne dégg naa ay noq ak varaj vuruj am na fa waaye xaw ma nag je sais pas. waaye yaa ngi liggéey loo xam ne varaj vuruj jooj dalay daw wala. mais yàlla du fay loolu xam nga yàlla lay fay xol parce que xol mooy nit ki boo amatul xol maanaam sa xol bu si ça ne bat plus rek ça dit que tu ne respires plus parce que yàlla xol lay fay man damay topp samay mag dañ may topp naa ma ay fifi jullil fi lu tax nga ñàkk fay rek fifi doo julli fifi doo nangam ma ne leen gis ngeen ni déjà de un li ngeen def ni sax péché la parce que yéen a may jugé te yàlla santu leen lii boo leen julli ngeen jullil seen bopp gis nga xol nit mënoo julli nga jàkkaarloo si jaara te nga yor xol bu bon loolu amul benn sens ndax li ngay julli zéro la. léegi yow fi ne de yaa ngi woor. man maa ngi woor kay. soo wooree da ngay julli. ah bien sûr. damay bu dul koor gi doo julli. ah loolu après moom dinañ ko gérer ak yàlla suñu borom franchement xam naa avec kii bi dinaa xaw a changer. comme ñu dem ci oustaz Ndiaw oustaz dégg nga ay kàddoom tey man fi may njëkk a laajee laataa may ñëwaat ci moom say question laataa ma ciy ñëw sax di ñëwaat ci moom li may wax mooy nee na ku dee nga ndax ku dee nga. non xam nga cadre gëm yàlla ñun niñ ko jàngee mooy juróom-benn yi force nga gëm ko nekkul da ngay ñëw rek ni gëm naa yàlla mu jeex dañ ñu ko détaillé wax ñu ni da ngay gëm ni malaaka yi am nañu. gëm ni dee am na gëm ni dekki am na gëm dogal yi yu neex yi ak yu naqar yi lu am nga xam ni ci yàlla la jógewul fenn mais dara du la dal nga ni diw moo ma tëkku woon wala moom laa doon xulawal moom ma liggéey kon loolu dafay mel ni ki ko gëm dafa am point gëm yàlla bu wàññeeku ci moom juróom benn point yi yooyu ngay dajale mu généraliser wu pour nga ñu mën ni kii gëm na yàlla il faut nga gëm yàlla gëm yonent yi gëm malaaka yi gëm dee gëm dekki gëm ajjana gëm safara su fekkee yooyu gëmoo ko rek nanguwoo ko yow sa gëmu yàlla dafa des te loolu comme sànq da nga wax ni dañu nekk ñu ñuy manipuler mais ñan ñoo ñuy manipuler occidentaux yi yii yëpp ñoom la réseaux sociaux yi biñ koy indi ñoom objectif biñ ci visé woon ñi ngi koy atteindre parce que dinañ dem ba nit ñi maanaam li réyoon nga xam ni daf doon jaaxal nit ñi xeeb ko te yooyu danger bu rëy la gis nga dee dafa am dekki dafa am loolu moom ku mu neex nga gëm ko ku mu neex nga weddi ko yaa yonent bi mu waxee daf ne waman shaa fal yu'min waman shaa ankara ku mu neex gëmal ku mu neex weddil l'islam dafa démocrate. ñàkk julli bi nag dégg nga tamit li mu wax ci li nga xamante ne nii moo di julli bi dégg nga mu ne julli moom du ko def mais weeru koor bi bu ñëwee day julli après moom ak yàlla la xol la yàlla di fay ndax it xol mën na remplacer julli. non loolu ñi koy wax dañuy juum wala duñ dégg wax ji dañuy wax ni xol rek la yàlla di fay lan mooy xol bu baax ma laaj ko loolu. xol baax lan la.
lan mooy xol bu baax. imagine toi nit ki mën nga yor xol bu baax. nga imaginer. waa kay nit dangay am xol bu baax xam nga lu tax ñu naan ñu globaliser ñu ne la xol bu baax gis nga dañuy dégg ñu naan nit ki dangay joxe kii ni azaka ko maanaam boo joxe azaka mën nga ko remplacer maanaam ñu mënul woor ci weeru koor mën nañ joxe azaka day remplacer weeru koor bi man loolu dama naan du dëgg gis nga cinq kii nii piliers 5 affaires yu yàlla waa piliers les piliers de l'islam quoi mooy lan le pèlerinage à la Mecque mooy lan charan oui c'est ça voilà tu vois d'accord man yooyu yëpp fàtt naa ko temps CM2 tu vois voilà léegi dañ naan xol gis nga nit di nga yor xol sax xol bu rafet xol bu baax xol bu maanaam bu magnifique boo julli bu nit maanaam am na ñoo xam te sax duñuy julli te bu ñu deewee maanaam seen bis c'est magnifique tu vois c'est pas parce que dangaa war a julli c'est forcément que dangaa war a julli que carrément yàlla il te verra gis nga fii ñun ñëpp ay doomu yàlla lañ bien sûr fii ñun ñëpp ay doomu yàlla ñun fii ku nekk dafay wàcc ndax ay mission bu jeexee day dee mu dem man ba tey waxuma damaa weddi dee man j'ai pas dit que dama weddi dee parce que man su may nooy inspiré nii yàlla moo tax may nooy weddi comme du cadre weddi dee bi mais ndax ku dee nga maanaam ku dee doo dekkiwaat daal yow loolu nga gëm am na benn grand bu ne woon ne ku dee sa yaay dekki la man na xawma ba xam ku dee dina dekkiwaat fii moom bu kenn dof-doflu nag raj fu boppam naan ku dee dekkiwaat toogal nga profiter de la vie ba yàlla jël la affaire yooyu noonu tu vois mais xol bu rafet moom la yàlla di fay. léegi xol bu rafet nee na moom mooy lan mooy nit ki sa xol rafet. j'ai dit ça mooy maanaam de tout et de rien koo xamante ne dafa faible ci lépp loolu mooy xol bu rafet koo xamante ne bañalul kenn dara koo xamante ne il est tout avec tout le monde koo xamante ne ñëpp dañ ko wër dañ ko bëgg c'est ça qu'on dit un bon cœur mais koo xamante ne dafa yor xol bu bona gisoo imagine toi seetlu nga leen ñu fi yor xol yi bon ñu soxori iñaanit yi rek la yàlla may alal parce que ñooñu man xawma lan la man je comprends pas mais ñun ñu baax ñi la yàlla teg fële bërëgal ñu fële yoruñu dara dañuy misère di daj yuy metti waaw parce que ñun la yàlla bëgg ñun ñu pauvre ñi la yàlla bëgg mais ñu riche ñi dañoo yor mais amuñu jàmm seen doom yi dañoo feebar souvent nga gis kee sida kee tànkam damm wala kee feebar gis nga àdduna bi ay histoire la rek moom lu mu wax nii ne am na ñu ñuy manipuler c'est vrai am na ñu ñuy manipuler moom ay affaire de tubaab lay wax parce que tubaab bi sax dañoo créé woon télé bëgg ñoo concentré wu ci loolu bañ ñu jàng bañ ñu concentré ñoom ñuy suivre seeni affaire loolu c'est vrai man nag duma suivre télé lu bari tu vois andi nañ fi ay feuilleton le temps que ñun ñuy toog di seetaan film di seetaan télé ñoom ñu ngi liggéey di avancer di ñu exploiter mu andi fi waat téléphone moom mu ngi utiliser téléphone sans téléphone mënoo dem parce que di nga gis sa doom nekk feneen mu nekk en danger nga localiser ko xam sa doom fu mu nekk téléphone c'est priorité à une personne tu vois waaw léegi dama ne tonton ba xam ne say doom duñu sol lu dang loolu laa laajte ba xam duñu sol lu dang wala